mbokk internet yi safo setaan AGT News dalee nag jaamu ci xibaar. Pape Alé Niang ci direct ba mu doon def moom nag mi ngi xamle ne dossier bii nekk na lu am importance ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko ba muy dugg ci bureau doyen des juges dafa àndoon ak li nga xam ne mooy confiance ak gëm boppam li ko waral du lenn lu dul dafa am rapport buy wane complot bi nga xam ne am na lépp kii nga xam ne moo nekkoon procureur di Serigne Bassirou Gueye moom moo ko orchestré waaye nag li ci gën a doy waar mooy dafa am benn waay yu ñuy woowee Khadim Diaw moom moomee mooy ki nga xam ne moom moo doon topp di espionner kii di Ndeye Khady Ndiaye moom moo daan autour de Sweet Beauté moom moomee dafa def ay locks ay rasta yoo xam ne moo ko doon permettre moom mu doon dof lu jéem a màjjàllu loolee yëpp fekk na boobu kii di Serigne Bassirou Gueye moom moo ko engagé à ce que moom mu koy toppal Sweet Beauté la nga xam ne moo di seen activité waaye itam dugg ak génn bu Ousmane Sonko loolee yëpp benn rapport boo xam ne Ousmane Sonko daf ne ko ciix jël teg ko ci kaw taabalu doyen des juges Maham Diallo tey dafa jommi goo xam ne moom dafa yéemu moo waral tey moom bu jugee ci li nga xam ne moo di audition bi ba waxtaan ci ak le président Macky Sall li wóor te wóor mooy que ne dina ne ko yéen kat lii nga xam ne moom la ñu toppee Ousmane Sonko na ngeen ko jël teg ko de côté ndax lii noo lieu dong moo fi mën a am Ousmane Sonko mi il dispose de toutes les informations yi nga xam ne bu ñu ko génnee fii dina nekk loo xam ne gàcce kese lay jural ñi nga xam ne ñoom ñoo di sa ay ñoñ ndax nag mbir mi nekkut loo xam ne lu tuuti la nga xam ne nag moom moo ci xew yëpp nekk na loo xam ne bis bu ko Ousmane Sonko wane Sénégalais yi dinañ jommi moo waral kàddu yi Ndeye Khady Ndiaye yam waxoon ne bés bu ñu génnee preuve yi ba dem ci ab procès dinañ gis fii ci Sénégal ñoo xam ne dinañ xaru ndax bu boobaa gàcce dina leen rey loolee nag mooy li nga xam ne moo am ci mbir mi te waaye nag la nga xam ne moom lañ war a def fi ñu toll nii mooy loolee nga xam ne dafa ñeel wàllum audition yi des di continuer ak capitaine Touré ak ñeneen ñi nga xam ne ñëpp Ousmane Sonko sàkku nañu daal di leen ay déglu dina nekk loo xam ne lu am solo lay doon waaye nag bés bu ñu demee la nga xam ne moom moo di procès dinañ gis luñ mësut a gis dina nekk loo xam ne dina yéem loolu le président Macky Sall moo waral ki nga xam ni moom moo di kenn ci avocat yu Ousmane Sonko di wuyoo ci Youssoufa Camara nee na bés bu ñu demee procès du nekk luy baax ci Adji Sarr ndax dinañ génnee ay mbir yu doy waar yoo xam ni dina yàq ab àddunaam ba faw ndax liñ yor ci ay éléments de preuve bëri goo xam ni tey fuñ ko teg rek ñi am gain de cause moo tax nag lii dafay firndeel encore une fois que ne Sénégal gii suñu ay njiit war nañ leen xolaat bu baax a baax ndax complot bu toll nii bu fekkente ne Ousmane Sonko mi ngi koy wax boobu ba tey mu indi ci ay firnde yu leer nañ dafay wane ne suñu ab nguur am nañu ci nekk ñoo xam ne war nañ leen seetaat bu baax a baax ndax banditisme gi ci biir war nañ koo seppi sànni ko fële waaye nag loolu yëpp jarut a def la nga xam ne moom la jeune yëpp décidé mooy def en sorte que président Macky Sall ak ñi mu àndal ñëpp ñu dajale leen génnee leen Sénégal daal di leen teggi ci nguur gi ci atum 2024 teg fi koo xam ne wóolu nañ ko am nañ confiance ci moom ku sell la te itam nekk koo xam ne dina changer Sénégal positivement mbokki internet yi safoo seetaan AGT News li moo nekkoon li fi gën a fees abonné leen ci suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor